mooy cohésion sociale bi am ci Sénégal. mais est-ce que tey jii cohésion sociale boobu ak exception sénégalaise boobu nekkuñu di ko menacer bu ñu xoolee par exemple ay journalistes. wala sax ay personnalités bu ñu amee yenn kaddu yi rek ci place publique bi dañuy commencer di jot ay menaces. dañu mel ne dañuy organiser sax ay représailles contre ñoom bu ci mujj mooy xale bu jigéen bi nga xamante ni. journaliste la fële ca 2STV. mi ngi mel ni démb bu ma juumul dafa doon amal genre kaddu yooyu nee na moom depuis mu am yenn kaddu yi nga xamante ni da ko yëgti woon. di fàttali ni Guy Marius Sagna yàgg nay alerter situation l'hôpital yi. dafay jot ay menaces de mort. dafay jot aussi ay yenn mbir yoo xamante ni wala ay saaga ak yooyu pour dénigrer ko. est-ce que tey jii exception sénégalaise boobu ñuy wax mën nañ ko continuer di wax ba tey. gis nga cette exception sénégalaise là cohésion sociale bi ne ci réew mi Pa Makhtar bu la ci kenn ma ndax fu ñu mënti toll dina am ay menaces. parce que vie wu doomu aadama moo mel noonu te dama wax sànq ne dafa nekk loo xam ne dafa dem ba bokk ci ñun ba dañ ko banaliser donc ñun li koy menacer finalement ñun duñ ko sax gis xam nga wolof mooy wax ne lii bët du gis lu koy fat ñun par exemple li nga xam ne ñun moom la ñu jël def ko muy lu banal yeneen réew yi bëggoon koo jot mënuñu koo jot ñun dañuy dem ba dootuñu mesurer valeur am te nag yàlla nañ ci yàlla musal mais bis bu ñu demoon ba ñàkk ko la ñuy soog a xam ne ñun li ñu amoon lu rëy la gis nga Serigne Abdou Lahat Mbacké Gaynde Fatma dama ko seetaan démb ci Walf TV ma koy ziar baax muy wax ne réew mi nii cohésion bi mu am stabilité bi mu am ku mel ne Serigne Babacar Sy ak Serigne Fallou Mbacké joué nañ ci rôle bu mag a mag pourquoi parce que époque bi ñu fi nekkoon ñoom Sénégal ki ko jiite woon chrétienne la ñoom xam gu ñu xamoon réewum Sénégal xam gu ñu xamoon jàmm ji war a dox ci les différentes communautés du Sénégal xëy na bokkoon na ci li taxoon ñu ne ñun kët du ñu taxaw ne suñu taalibe la ñuy jàppale ngir mu jiite réew mi wala bokk suñu diine la ñuy jàppale ngir ñu jiite réew mi dañuy jàppale sénégalais bi nga xam ne dañu jàpp ne bu jiitee réew mi amum dal nit ñi ànd nekk ci jàmm loolu lu am solo la te ñun suñu génération yi ak yi ñu jiitu un peu ak ñiy ñëw après ñun héritage boobu la ñu am obligation wu préserver ko parce que dañ ko ameel ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi saxal mais préserver ko également parce que su fekkee ne préserver wuñ ko mën na jur ay jéye yu baree bari ci réew mi sama benn mbokk bu dëkk ca Touba maa ngi koy ziar baax Serigne El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi dafay wax ne Serigne Touba daf doon wax ne jàmm mu ne gisul lu ko gën fii gisul fa lu ko gën fa ñu jëm c'est-à-dire que fii ñu ne ci àdduna bi jàmm mooy li fi gën bu ñu demee ca yamar xiyaamit la ñuy ñaan mooy nekk ko yàlla defal léegi menaces yooyu Pa Makhtar dafa am ñaari catégorie moo di ne de toujours parfois di nga dégg ay conflits am ci diggante disons tukulóor ak séeréer Sénégal am ay relais ay bànqaas yoo xam ne ci la mën a jàpp pour di régler ces conflits là ba du jur yi mën a jur ci yenn réew yi parce que Sénégal yenn saa yi nga gis ay nag ruur defe naa noonu lañ koy waxee de dugg ci ay toolu jàmbur ba mu xaw a jur coow mais ca village ba mu amee danañ trouver ñoom ay moyens pour régler ce conflit là ba du àgg fenn fi am na ci réew Afrique yoo xam ne loolu bu fa amee ñu reyante benn di nga gis fii ci réew mi parfois nga dégg ñu ne ñii ay tijaan lañ dal ci kaw ay murit wala nga dégg ñu ne ñii ay murit lañ dal ci kaw ay tijaan wala nga dégg ñu ne ñii ay jurit lañ dal ci kaw ay chrétien mais Sénégal am ay moyens ay relais yoo xam ne souvent ci la ñuy appuyer wu ñun ba jàll ci conflit yooyu ba du jur benn jafe-jafe mais bu ñu réere mbir mukk que ne loolu Mamadou Diop Decroix mas na ko fi wax ne mag ñi def nañ fi mi ngi mel ne rek benn assiette bu ñu la defal dara ngay tibb te defoo ca soo deful nag dina dem ba mu jeex te doo ko yëg léegi loolu di dox ba nga gis jamono ji yu su fekkee man nga ma xoolal fii amatuma retour parce que j'ai l'impression que am na fil bu ma laal non fii am na fil bu ma laal voilà c'est bon ça vient d'accord donc Pa Makhtar nga gis léegi depuis quelques années du ma ne lu bees la parce que ñi ñu jiite ci métier bii ñuy def muy métier journaliste am na ay pressions yu ñu doon subir sous différentes formes mais ñun malchance bi ñu am te muy chance en même temps mooy dañoo nekk ci époque gu li ñu tuddee réseaux sociaux mooy que fii ma toog di wax man Moustapha Diop ñi may déglu di ma seetaan am nañu possibilité wu ñoom wax liñ ci xalaat dëgg la am na sama benn mag bu baax ci métier bu bërki démb bu ma woo keroog samedi démb la woon non ginnaaw bërki démb samedi ne ma yéen ñi ne ci télé yi
il faut ngeen éviter d'être coaché par les réseaux sociaux. bien sûr xam nga la mooy coaché par les réseaux sociaux. mooy dem ba ñun luñ ciy wax il faut ñu xalaat ki toog këram mën a bind mën a saaga. lan la ci xalaat appréciation la ci am di xool sax ba xam ñoo wax na ba xam Moustapha Mbuum mi rafet na. wala Pape Makhtar ni mu waxee baax na. wala Pape Makhtar ni mu waxee baaxul. loolu mooy être coaché par les réseaux sociaux te loolu lu ñu war a bañ la. léegi man li ma metti ci li nga tudd sànq mooy soxna si di Astou Dione. man Astou yàlla def naa émission ak moom. 2STV day jigéen bu correct. très très correct. di jigéen boo xam ne li nga xam ne moo raar ci suñu métier léegi. moom daf koo jël yanu ko muy lan mooy def sa liggéey dans avec en respectant les règles d'éthique et de déontologie. Qu'est-ce que Astou a dit ba ma ko xamee ba léegi muy wax ci télé lu ñu mën a considérer comme un dérapage man mii di wax ak yow il m'arrive ma wax des conneries mais moom mësuma ko dégg mu wax loo xam ne nit mën na ko dégg mu metti ko. lenn la wax bi ñu nekkee ci koor gi mooy coow la newoon ca Louga coowal soxna Astou soxna. ñuy coow di coow naan lii laak lee laak lii laak lee la mu ne. mais coow li bari na quand même mais bu ñu fàtte ne ay année ci ginnaaw wala boog ay weer ci ginnaaw kii di Guy Marius Sagna alerté woon na fi. ne suñu l'hôpital yi buñ ci jógul nit dana fa deewati fa parce que dara baaxu ci te ba mu ko waxee kenn dégluwu ko. ndaw si wax loolu ñu xëy suba commencé di bind di ko saaga li ma ci gën a naqari. mooy Pape Makhtar li xew ci réew mi tam war a dakk mooy nit ñi il suffit léegi Pape Makhtar wax baat bu leen neexul. du ñu ko tontu ci li mu wax. wala na mu ko waxee mais dañuy dugg dans sa vie privée. absolument dans sa vie intime. naan diw mooy def ak diw mooy ànd ak diw ma ne man déjà li ñu waxal Astou man dama gëm ne amul. parce que man dama ko xam dama ko déglu wax ak moom gëm naa ne li mu wax mooy dëgg. muy benn mais ñaareel bi Pape Makhtar. muy man di yow. di Assane Oustaz Assane sañu ma ko cee boole. mais ñun. Pape Makhtar. bu ñu sañee ànd ak ku ñu neex am coro bu ñu neex. ah vraiment est-ce que dafa am loi bu koy tere ci réew mi. jar naa laaj. ah. boo jaralaate. kenn lañ ci am droit rendre compte. mooy ñi am soxna seen soxna la ñuy rendre compte. bien sûr. bu dul yéen ay célibataires yi ñoom Assane ku leen neex àndal lu leen neex def amuñu kuñ ci rendre compte xam nga kan la ñuy rendre compte. yàlla suñu borom. te yàlla nag àttee guñu. dañu xaar ba àtte ñu jot. donc il faut qu'on arrête de fantasmer sur la vie des gens yi nga xam ne ñoo nekk sur les médias. c'est dans les médias c'est ay Sénégal lañ comme sénégalais yëpp am les mêmes qualités que sénégalais yëpp am les mêmes défauts que sénégalais yëpp. am droit di fréquenter milieu bu leen neex gis nga bërki dem Pape Makhtar ci loolu laay daanale. dafa am sama mbokk yu baree yu ne ci Chine États-Unis France fu ne di ma woote bi jaaxal ma lool. waaw. fekk dafa am activité bu ma nekkoon mënu woon a jël. ma commencé jël appel yi. ñu ne ma dafa am benn waay bu tudd Mola Morgan. buy def ay live ci réseaux sociaux yi. dafa am benn waay joo xam ne nee nañ moo koy informer moom. te kooku il est au cœur du système xam na la xew ci réew mi yëpp. waay jooju di ko informer. woo ko téléphone. ne ko journaliste boobu tudd Moustapha Diop. déglu baax daje naag moom muy wut gaz ci benn boutique. ma bëggoon ko approcher pour jox ko benn clé USB mais comprendrewul dégluwuma mais il faut que moom Moustapha Diop moomu mu xam ne gaañi xam naa su ma nee gaañi mooy le pouvoir. dañ koy surveiller comme kañe. dañ koy topp. fu mu jëm ñoo ngi koy topp. lu muy wax ñu ngi koy déglu. sama mbokk yi jaaxal na leen. c'est naturellement daf leen war a jaaxal bi ñu ma ko waxee ma ne mais écoutez